aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. ñoo ngi fii ci Touba Sam kër Serigne Bassirou Gueye moom Baye Serigne Gueye ñànka di jëwriñ Serigne Abo di jottali woote bopp daara yi ñànka kër Baye Serigne Gueye ci mbooleem ñi nga xam ni ñoo fa mas a jaar ak ña fa ne ak mboolem ñuy soppee alquranul karim ak mboolem ñi lu baax ñor nu daje fi nag muy mboolem kuréel yi nga xam ne dañoo aju ci daara ji tey taxawul liggéeyub ndaje mi te mooy bis bi ñu baaxoo amal at mu ne bu ñu gàmmoo ba ca ginnaaw suba sa ñu jot ndigalul nag jottali woote boobu yi ci mboolem murit yi yëpp ci mboolem taalibe yi yëpp ci mboolem jullit yi yëpp ak képp ku lu baax ñor woote bi nag ñu bëgg koo tënk rek ci ay kaddu yoo xam ni dañ cay jiital Serigne Bassirou mi nga xam ni mooy jëwriñ ñi Serigne Abo yore kàddoom yore waale kaddu mbooleem ñi nga xam ni ñooy dongo yu mag yi nga xam ne ñoo jëkk a jaar ci loxol Baye Serigne ñëpp su ko defee mu woote ci turu Serigne Abo ak mbooleem génération bi nga xam ne ñoo jiitu ci loxol Serigne Baye Serigne Gueye ñànka ca kër Serigne Souhaïbou ba ci daaray ñànka mboolem ñi nga xam ne ñooy génération bu njëkk bi yëpp sëñ Bass dana woote ci seen tur te itam dana leen soññi bu jàllee Serigne Ousmane Dieng dana wax ci turu mbooleem Serigne daara yi nga xam ni ñoo jaar ñànka ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo bokk ci daayiratu Taysirul Asir numéro 1 te mooy ñi sosoon liggéey bi ci loxol Serigne Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad Gueye dana wax ci seen tur dana leen soññi itam woo leen ci liggéey bi bu jàllee dana ñoo jox Serigne Cheikh Anta Gawane Gueye moom it dana wax ci turu daayiratu Taysirul Asir numéro 2 bi nga xam ni Cheikh Dieng Gaban ak Serigne Taïba Gueye ñoo ko jiite moom it dana woo mbooleem ñi aju ci ñoom ak mbooleem ñeen daan àndal liggéey bi ci bis bi dana leen soññi itam buñ ca jógee danañ jox Serigne Abdou Lahad Gueye moom it dana woo mbooleem bokki laxarab yi nga xam ne ñoo gën a jege Baye Serigne ci ak bokk ak mbooleem am di jàmmi Baye Serigne yi ak mbooleem ñi nga xam ne ay soppee Baye Serigne lañ ak mbooleem ñi nga xam ni ay dëkkaale Baye Serigne lañ bu jàllee itam dañ jox Serigne Khadim Ndiaye mu wax ci turu daayiratu Taysirul Asir numéro 3 bi nga xam ni Serigne Khadim Ndiaye ngin ngi néew moo ne ca bopp ba ak Serigne Modou Wade su ko defee ñu tëj nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di fàttali bis boobu nga xamante ni amul lu moom muy bisu Baye Serigne Gueye ñànka war a doon fukki fan ak ñett ci weeru gàmm war a dajeek bisub gaaw xam naa li muy war a tombeel ci weeru tubaab jëpp moo ko waaye bisub gaaw daal lay dajeel incha allah ñu koy yëgal ñëpp bayiwuñu kenn bis bi nag moom la ci gën a ëpp solo moo di ñaan gi nga xamante ne moom la ñuy ñaanal Baye Serigne ak mboolem ay bokkam moo xam aw askanam lañ moo xam aw xeetam lañ ñu koy ñaanal ci bis boobu buñ tàmm ci suba gi ba ci tisbaar ji loolu mooy li nga xamante ne moo ci war a jiitu ginnaaw loolu nag ñu ngi soññ mbooleem koo xamante ne mas ngaa jaar ñànk ku mu mën a doon waaye nag man sama soññee maa ngi koy tàmbalee ci ñi nga xamante ni bi ñuy dugg ci loxol Baye Serigne booba xëy na gëneeguma sax adduna te ñuy dund ak ñi nga xamante ni damaa xàmmi rek fekk leen ci loxol Baye Serigne tàmbalee ko ca daara ju njëkk ja ci Daaru Salaam jaar ci daara yi seng ja wàcc si pàkk ba wàcc si Touba Madiyana ñooñu nag mu ci tuddee ku mel ne Serigne Souhaïbou Bousso moom si yëpp sama Bousso nga xamante ne moo doon sama jëwriñ ci daara ji ak ku mel ne Serigne Moustapha Mbacke pëf di ak ku mel ne Serigne Moudou Mbacke ak ñu ngi demee ak ku mel ne Serigne Mamoudou Diouf moom Serigne Thierno Diouf Lambaye bu ma leen tuddee rek daanaka génération yooyu yëpp dañuy maase dugg ci biir ñooñu ñëpp ñu ngi leen di soññi ak génération yi nga xamante ne ñoo topp ci ñoom ñëpp ba ci génération Mahfouz Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññi bàyyiwuñu kenn ñu ngi nag sàkku nag surtout nag seenu teewaay gi daal moom suñu yittee loolu fu suñu kàddu àgg daal nañ xam ne teew gi suñu yittee ginnaaw loolu itam ñu ngi soññi ñi nga xamante ne jaar nañ ci barab bi da nga xamante ni
caalal ak sëriñ bi lañ ci wet guñ fa mën a fiire moo xam ab sët la moo xam ab sëtaat ak kër guñ mën a bokk rek ay ñi nga xamante ne ay doomi Cheikh lañ te sant Mbàkke da nga xamante ne bokki sëñ bi ñu bokk maam Maharam ak fuñ ci mën a fiire ñoom ñëpp ñu ngi leen soññi waaye surtout nag ñi nga xamante ne ay doomi Cheikh lañ nga xamante ne Sëñ Tuubaa moo defar seeni maam ñoom ñëpp ñu fi jaar bàyyiwuñ ci kenn ñoom ñëpp ñu ngi leen di maase di leen soññi kon maa ngi wàcc sama kàddu foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu fas yéene yëkkati suñu kàddu nag ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoo sosoon liggéey bi te yàlla dogal teewuñ jotaay bi te dëkk ay jàmbaar nekk ci dëkk bi muy ko mel ne sëñ Garas Mbàkke sëñ Mouhamadou Mamoun Fall ak mboolem ñi ñu ko àndaloon ak ci turu mboolem sëriñ daara yi nga xamante ne si ne ñoo jàngee woon ci daara ji te waaye yàlla dimbali leen yor ay daara li ko tàmbalee ci ñi fi jiitu te mag ñu ba ci ñi nga xamante ne si ne ci sunu woon la ñu saso ay daara ñëpp rek ñuy wax seen tur waaye nag loolu li ci jiitoo mooy soññee bi nag dañ koy jiital dañ ciy jiital suñu bopp ak mboolem sëriñ daara yi ndax kat wax dëgg yàlla liggéey bi moom ñëpp ci war a farlu ñëpp ci war a góorgóorlu waaye ñi nga xam ne nag yàlla dogal na ci ñànk lañ jàngi alxuraan te it lañ yor fa lañ ko jëlee di ko defaat ci ñeneen lépp luñ am ci loolu lañ ko jëlee it ñoo wax dëgg yàlla kenn demuñu des seen taxawaay war naa gën a mat war naa gën a rafet kon nag suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiitu ku mel ne sëñ Mahfouz Diop sëñ Modou Mamoun Touré ba ci ñoom sëñ Cheikh Dieng ñi nga xamante ne si ne suñuy rakk lañ ci yor ay daara maa ngi leen di waxal ni nañu xam ne ab général yow mu wut ak civil képp koo xam ne si ne ci daara ji nga jógee yor alxuraan yor daara di jàngale na nga xam ne ab général nga ci njàng da nga war a taxawaay boo xam ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp bu ko defee it loolu ñu ngi leen ciy soññ di soññ it nag sama mbokki daara yi nga xamante ne bis bu set maa ngi leen di soññ ci jaayante yi ndax man kat wax dëgg yàlla li may woote di ko laaj doy na waaye man ñànk rek lay laajal te yaakaar naa daara ji it kenn warut a xaar bañ di la laaj loo xam ne yow yaa ngi ko ciy def képp koo xam ne si yaa ngi yëkkati sa alal di ko jaarale ci suñu loxo mu jëm ci biir daara ji na nga xam ne si ne yegg na fa mu war a yegg waaye ñu ngi la koy fàggul loo xamante ne si ne sa digganteeg sa borom lay doon te la jëlee seen nag mooy adduna bi nga nekk moom nga bokk ci ñuy dimbalee ba faw te kenn bañ laa dimbale kon nag na nga xam ne bis bi ñëw na ba pare te li koy doxal du dara lu dul jaayante ak góorgóorlu kenn ku nekk def kenn laal kàttanam lamb poosam bu baax a baax a baax a baax a baax xam ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin lépp lu ngeen ci def yàlla moo leen koy delloowaat ngeen xam daal la am lu am fu nekk ci adduna bi ñu rawat ni Sénégal gi ñu nekk te am ci daara ñànk war na ko mën a am ndax liggéey lu toll noonu kon nag ci suñu positif ak suñu njàmbaar ak suñu góorgóorlu lu des ci lay dese kon maa ngi soññ sama bopp di soññ sama bokki suñu daara yi di soññ ñëpp kon maa ngi ci woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan ñëpp ak mbokki taalibe yi di leen siyaara bu baax di sant suñu borom bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi ci may ko wér xanaa ñëw ci soññi bi rek man nag maa ngi soññi ci tuuru daairatu Taysirul Hasir numéro 2 bi nga xam ni sëñ Taïba Guèye moo ko jiite ak sëriñ Cheikh Dieng daayira boobu lay soññee bu baax a baax maa ngi ci soññ sama bopp di ci soññ ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ci biir daayira bi rek loo sori rek boo muy dégg nga xam ne ñu ngay soññ bu baax a baax ñu xam ni ñun moom liggéey bii ñun daayira numéro 2 bi ak numéro 3 bi daanaka mën naa ni ñoo ko war a yoroo suñu bopp ndax suñu kilifa yi suñu mag yi nga xam ne ñoo xàlloon daayira bi wan nañu yoon wi teetal nañu ba wàññi yoon wi ban xam yoon yëpp kon ñoom day mel ni dañuy bëgg a wàcc ñun ñi nga xam ne nag ñoo topp ci ñoom di seen rakk ak suñu rakk yi ci des ñoo war a jël liggéey bi carrément yor ko bu ko defee ñu mën leen noppal ndax ñoom mën naa ne seen jaan wàcc na kon maa ngi leen soññ bu baax képp koo xam ne yaa ngi bokk ci numéro daayira Taysirul Hasir numéro 2 loo sori ñu nekk bitim réew ak ñu nekk ci dëkk bi ñëpp maa ngi leen soññ bu baax a baax ñu xam ne bis bi moom ñëw na gaaw gi ñu jëm incha allahu taala yemook le 6 septembre kon maa ngi soññ sama bopp di wax ni daayira bi nag war nañ cee jógaat bu baax a baax mooy bis bi ndax day mel ni xaw a sooxe ci wet tuuti ndax ñaan ko moom li fi jaar ci mbooloo kenn xamul ñu toll ay junni nit lañ ca mbooleem ñu nekk ci biti di def ay mbooleem daara ñi nga xam si ñoo ne ci biti di def ay bisi alxuraan bari na ci daara yoo xam ne daanaka bi leen ñànk ëpp ñu ñànk mbooloo
ca daara yooyu yëpp dañuy gis bu ñu wootee suñ daara gi day fees dellu ko nit waaw boo ko defee kenn du des ngir ñooñu nag war nañoo roy ci ñoom xoolaat ñoom nga xam ne ñooñu bu leen ëpp mbooloo ñoom ëpp ñu mbooloo kon maa ngi soññaa sama bopp bu baax a baax ñu xam ne amuñu lu dul bis bii rek la ñu am ndax ni ko suñu émission gi defal di waxee kenn ku ne li nga am ba di ko tiitaroo ci daara ji nga ko jëlee kon nag bu daara ji wootee da nga ko caa war a delloo xam ne kuñ ci woon alxuraan ji jaay na ko doo ko jaay kon la ko may bisu boobee bu ñu wootee kenn wut la faa jiitu bu ko defee lépp loo xam si ni war na nga rek ñu def ko ci ànd ci liggéey bi ci lépp rek ba liggéey bi jeex ñu toog ba yeewuñu ñu door a yeewu ko. ñu nuyu képp ku fi teew ci turu sëñ Abo ak sëñ Basiru waaw daa mel ni dañoo daje fii ci waajal ndaje mi bisub alxuraan bi ñuy def bisub ñànka yàgg koo waajal yàgg koo jëf ba agsi ci tey jii di ko waajal war ko def ci gaaw bi jëm ci gàmmu wi ginnaaw gàmmu ñu gàmmu alxamis ca gaaw ba rek mooy doon bis bi ñuy woo suñ mbokk laqrab yi ak suñ mbokk jigéen yëpp ak mbokki taalibe yëpp ak képp koo xam ne yaaru na ci daara ji nag ñu lay woo waaye ñun suñu woot na dañ ko jëme ci mbokki jigéen yi ak mbokki laqrab yi ndax Baye Serigne daa doon kenn ci askan wi koo xam ni kenn mënu koo fay ñëpp xam nañ loolu ndax ci alxuraan daa wàcc moom tam yaatal ko képp koo xam ne ci askan wi nga bokk ñu ci bare seeni doom moo leen jàngal képp ko sa doom ci bare ñi seen doom mokkul it def na ci ñoom loo xam ab yar ak liggéey bu set ci boo xamante ni foo dem ñu noo la ab yaram benn la ba léegi gisaat guma ko ni sëñ Sonia daan yare rek la daan yare mu nekk nag liggéey boo xam ni mbokki laq boo ko ku ne am nga ci ab cër am nga ci wàll woo war a bay fu waay mën a ne ak loo mën a jàpp bis bii war ngaa xam ni sa bisa te am nga ci loo ci yàlla warloo am nga ci war defoo war a jëfit ñëpp nag laa wax ci muy ci mbokki laqarab yëpp rek ak mboolem ñi nga xam ne jaar nañ ci daara ji ñëpp bàyyiwuñ kenn. seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di leen ñaanal tawfiix di ko ñaan suñu bopp xam naa kàddu yi du gudd di wax ci daayira Taysiroul Aziz numéro 3 nga xam ne sëñ Xaadim Njaay ngi ne moo ko jiite ak sëñ Moodu Wàdd xam naa di soññee rek ci bis bi nga xam ne mbokk yi jiitu wax nañ ko muy bisub daara yi ñànk di bisub alquran waaye nag gën a jagoo ci ñi nga xam ne ñoo jëlee alquran ci ñànk niñ koy waxee ci ndey yiñ daan daje mooy loo xam ne lañ fa jële ku la doon jox àdduna ak li ci biiram doo ko nangoo joxe ngir jariñ gum la jariñ ci àdduna ak àllaaxira kon bis ba bu jub see dëgmal si dana baax ñu jéem a delloo njukkal suñ kem kàttan donte mënuñoo fay lañ fa jële waaye ku ne feeñal sa yéene muy comme ni ma ko waxee ci daayira bi nga xam ne suñu Xaadim Njaay ngir ngeen moo ko jiite wàcc ci suuf ñëpp rek ñu ngi leen di soññi di ñaan bis ba ñu àgg si ak jàmm te suñ borom defal ñu ci tawfiix te ñu yàgg koo fekke ñi ngi wàccee suñ kàddu foofu salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Abo itam mu ngi woo itam mbooloo mi nga xam ni ñoo askanoo ci wala ñu bokk ci kër Serigne Saliou ga nga xam ni fa la nekkoon doon fa liggéeyal Serigne Touba ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci njabootuk Serigne Abdou Lahad ci njiitul Serigne Sidi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci njabootuk Serigne Souhaïbou ci njiitul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Saliou gépp ci njiitul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou ginnaaw loolu itam ñu jëm si ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu bokk ci bisub samedi ji le 6 buñ gàmmoo ba ca ginnaaw suba sa ci programme bi bu ñu xëyee dañuy yendoo jàng alxuraan ba bernde yi jot bu ñu xewloo ba noppi nag dañuy jublu ci liggéey bi te mooy waxtaane la ñu fa indi lépp loo xam ne dafa aju ci daara ja ak luy jëmale kanam daara ja ak naka la ñuy doxale suñu ay cotisation ci bis boobu te kuy ñëw ku ne nga yalfandoo say addiya
te itam ku mën a jiital ku ne nga jiital sa addiya ci diggante daayira yi nga xam ne ñoo fasantikoo te seq daara ji surtout barkeelu yi nga xam ne moom la suñu Ousmane doon soññee ñi ngi koy soññi ñëpp képp ku ci joxeegul ndax loolu mooy yéwénal bis ba na nga woo Serigne Ousmane ci numéro am yónnee ko wala nga woo ku mel ni Serigne Cheikhouna Mame Gueye yónnee ko su ko defee loola mooy yéwénal bis bi. ginnaaw loolu itam suñ mbokki soxna yi nga xam ni dañoo liggéeyali woon Serigne Touba ñun ca kër Serigne ca kër Baye Serigne Gueye ñànka ñëw ñoom itam ñu ñëw di sàkku ci liggéey boobu te mooy suñu soxna yi bopp yi ñun donge yi ñoo ngi leen di sant ci seen taxawaay yi weesu waaye di leen séntu ci taxawaay yi ñu jëm ndax ñoom it dañuy sàkkoo barkeelu rek ci lañ jëlee ñànk moo leen ci tax di sonn ci njiitul soxna Mati Dieng ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen séntu te di leen wax itam ñu teel te góorgóorlu ci liggéey bi di leen sant di leen gërëm di sant mbooloo mi bu baax di leen ñaanal tawféex di ñaan ñu fekke ko ay at wa aaxiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf